ay Sonko namm naa la bi kenn dara gënu ko am effet yàlla da leen siy bindal tiyaabo parce que da ngeen di xeexal gor suñu bëgg a tooñ gor suñu bëgg a toroxal buñ bëgg a njaay doole ngeen taxaw di ko xeexal à votre manière. turub Ousmane Sonko fës na lool ci navétane ya saay bu bal ba jolle tur ba jolli Sonko loole nag ña yilif football ca gox ba waa ODCAV ne jël nañ ci dogal bëggatuñu dëgg way bu laaleeg politique ci seen terrain yak stade ya Abdou Mbengue njiital ODCAV bu Kolda moom lañ ci teewlu ci micro Mamadou Bilo Diallo. ñun ñoo jël man en tant que président de l'ODCAV maa jël dogal pour wëy yi nga xam ne dafa am couleur politique ñu bañ koo wëy ci stade bi ndax li ñu wolof di wax fagaru moo gën faju ndax tey association boo gis am na ay doomu aadama yoo xam ne bokkuñu gis-gis ci wàllu politique donc association boobu bu ñëwee stade ñii di féete fii di wax waxu leader bi kële di wax waxu leader B kële di wax waxu leader B mën na dem ba indi ay problème wala mu dem ba indi ay xeex yoo xamante ne bi kenn du ko mën a contrôler te loolu mën na bokk ci li ñu yàqal mu ne balaa loolu nag di am nañu jël dogal bi wane ne kenn amul droit te yuuxu turu politicien ci biir stade bi ak politicien boo mën doon léegi nag dogal bi jël nañ ko ça c'est un aspect beneen aspect bi mooy tey ñun suñu final yu bëri ñoo xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu collectivité locale mooy dirigeants yi ñoom ñoo ñu koy parallèle te tey rafetul ki nga xam ne dafa jël ay millions def ko ci table bi pour bëggal jeunesse bi pour parrainage mu ñëw toog ngay yuuxu turu keneen loolu jekkul rafetul ñun rafetlu wuñ ko ñu ne nag comme demee na nii balaa loolu di am nañu arrêté loolu c'est-à-dire kenn amul droit def lu mel noonu moo tax nag dinañ def suñ kenn kantar ba nga xam ne lii ñu wax ci lettre bi dinañ ko appliqué te ASC yëpp jot nañ ko woo nañ tam seen président yi wax nañ leen ku ci d'accord xayrul ku ci d'accordul nag nga xam nan ngay def waaw loolu rek mooy kii Giar kontaanee jox cër mbokku àdduna Giar kontaanee jox cër mbokku internaute C'est le bon TV konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne la chaîne de la vérité ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg jàppal C'est le bon TV bàkk bi nag doolay jën ndox la doolay saxaar raay la mais doolay site internet chaîne YouTube abonnement aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk surtout nag dee leen abonné aimer leen vidéo yi pour sécuriser scène bi maa ngi leen di bégge nag bu baax Bouna Sarr l'international maa ngi lay bëggee waaw borom commentaire 1 million d'abonnés pour Kona le véridique merci encore une fois ak képp koo xam ne rek yaa ngi nekk suñu followers di ñu teewlu maa ngi lay bëggee bu baax a baax. ñu ngi bëggewaat encore suñu partenaire Cheikh Ahmadou Bamba Mboup ñu ngi koy bëggee borom Global Excellence Group fële ci Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 ci lépp luy emploi des jeunes ci loolu la nekk. Formation insertion ak lépp loo xam ne day doxal réew mi waaye nag institut de formation au métier de l'économie ma nga foofu xale yi bëgg métier ndax li mu ñu waxoon def na ko mooy un lutteur un métier formé na mbëri man mi ci laa bokk tey mu ngi teg ay entreprise ngir jëmale kanam li nga xam ne moom mooy société bi kon Cheikh Amadou Bamba doomu ndeyu Pape Modou Fall borom Diourbel maa ngi lay bëggee gars yi nag tey li ñuy ñëw ci waxtaan bi mooy actualité comme d'habitude comme ni ñu leen koy càmbaralee donc sonkorisation comme ni ma leen ko waxee noonu ci ni ma leen ko wanee ci début bi ñu ne xawma Kolda xawma fan ODCAV yi commencé nañ le kon sonkorisation bi mu ngi def effet moo tax ma ko doon wax suma frère Pape Demba Pape Matar Diallo di ko wax ni xëy na dafa émotion moo ko jàpp xëy na dafa bëgg plus mais méthode bi dara gënu ko pacifique dara gënu ko aussi am li nga xam ne moom mooy effet muy la sonkorisation des stades et des manifestations moo am na Joal nga gis maire Joal gis nga la mu fa dund maire Joal ñu dunduloo ko dund yu metti mooy jël na alalu Sénégal woo xale yi comme d'habitude jàpp ne xale yi ay instruments lañ dañuy bëgg quand il s'agit de l'essentiel ñu ne ñu dem leen toog xale du xëccoog mag xale du wax xale yi dañoo xamadi xale yi dañoo réew xale yi ñooy taal mais bu ñu demee ba war ñu utiliser vacances jot ñu ne kaay leen ñu wool leen waali wala ñu wool leen keneen mu ñëw woyal leen parce que loolu ngeen mérito yéen xamoo leen dara ay doomu làppatoo ngoon moment boobu ñun suñu doom yi ñu ngi Canada ñu ngi wërëfa di jàngi xam-xam ñu ne ñu kaay leen ñu sànni leen benn woykat fay ko 20 millions mu foowal leen parce que yéen foo ngeen xam foo ngeen bëgg xam nga amuñu benn projet de société amuñu benn projet pour jeunes yi lu dul exploiter leen def leen instrument di leen utiliser à leur manière mooy politiciens classiques yi mooy politiciens yi fi yàgg donc ñu sonkoriser ko nga gis mu am effet Macky Sall buy génn ñu koy sonkoriser bu fu muy dem ñu koy sonkoriser stade yi mu doon effet bu am solo kon nag gars yi lii rek wane na ni bu demee ba ODCAV la xawma seen affaire u caaxaan yooyu nawetaan nga xam ne amul benn njariñ
moom it instrument la nawetaan bi politiciens yi instrument lañ ko def pour di gën a instrumentaliser jeunes yi ci façon bu leen neex pour di ut ci ñoom tour di ut ci ñoom aura di jàllale seeni message aussi ci nawetaan yi donc muy wane ni rek encore une fois éveil des consciences bi nga xam ne moom la ñu opté dañ koy continuer di def parce que li sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon rek xale yi ñoo yar xale yi kon nag tey liñ naan fi ñu laal baax na parce que tey dañu bëgg a isoler Sonko bëgg a wane ni da ngay gis sax ku naan xale yi yeewu nañ di tax ma ne la sonkorisation méthode bu am solo la parce que dina dem ba da ngay annuler sax ay événement xanaa xamoo leen ni yéen a ngi annuler sonkorisation bi tax naa mi événement yu bëri yu nguur gi di nar a def balaa mu koy def da koy seetaan événement yu bëri benn leaderu Benno Bokk Yaakaar wala ku bokk ci nguur gi bëgg a def dina ko seetaan parce que ma ngay xalaat ñu sonkoriser ko kon loolu rek effet bu extraordinaire la boo xamante ni dafa jar a bàyyi xel ci borom xel man je sais pertinemment que ne yéen a ngi annuler ay événement te yëgu leen ko mooy les patriotes ñi nga xam ne ñoo ngi sonkoriser parce que manifestation dafa am manifestation pacifique comme réew mi nekkatul dans une démocratie ci luñ kenn xamul la ñu nekk da ngay dégg dugal droit de manifester ñu bañal la ko duñ ko teg si dara lu leer tu teg ko ci trouble à l'ordre public jamono boobu ña ngay jox mbërum làmb yi ñay def seen làmb di bu ñu paree def simol def violence ña ngay bàyyi artistes yi ñu def lu leen neex mais képp ku war a wax lu naqari nguur gi ñu ne la doo ko fi waxee loolu xam nga kenn xamul ci ban réew moo tax su ma déggee ñu naan état de droit wa si réew man damay jaaxle parce que kenn xamul ñun ci lañ nekk ñun nekkuñ sax ci buur parce que buur sax lu mu bon di nga dem wax ak moom mu bàyyi la nga def wala ñu yëgle sax tëng buur nee na ngeen ñëw donc am na benn sax nawlente bu am diggante buur yi ak ñañ daan administré mais léegi loolu dafa amatul ci suñu diggante ak Macky Sall kon nag su fekkee am nañu méthode boobu di ko sonkoriser muy jàll ba mu doon loo xam ne nekk loo sax kenn organiser lu spontané la nga xam ne yàlla moo ko dugal ci xelu ndaw ñi kenn xamul sax lu lañ ko def loo ñu stade nga xam ne football lañ fa daan dem ay di wayu nawetaan ñu dem ba créer way boo xamante ni ñaari équipe yëpp a koy wayandoo donc loolu dafa nekk lu garaaw loo xam ni yàlla suñu borom moom mooy wane boppam kon nag je pense que sonkorisation bi képp ku doon wax ni amul effet wala amul njariñ wala boo xeeb nga ko tey war nga waa ODCAV yi wala décision bi nguur gi di jël parce que nguur gi la bi ñu jël wane na ni encore une fois wane na ni que mu ngi def effet bu baax a baax kon je pense que nañ ci gën a nekk parce que tous les moyens sont bons pour atteindre notre objectif kon je pense que nañ ci nekk te ànd ci ak fulla ak fayda parce que Sonko jar na lu ëpp loolu il voulait l'effacer il voulait que ñu fàtte ko parce que ñoom dañ ko daan wax sax naan xale yi léegi yeewu nañ parce que ñoo ngi nii jàpp nañu Sonko mais dañ leen doon manipuler mais xale yi léegi yeewu nañ mooy que comme gisuñu manifestation yu métti yi doon am ci bu ñu jàppee te li ko waral sax ñun ñëpp xam nañ ko parce que dañ ñoo réduire depuis mars 2021 nañu bàyyi leen ñu bàyyi tey boo xoolee lépp lu nga xamante ni mars 2021 xewoon na moom lañ teg ci ndoddu Sonko kon moo leen wan ni Macky Sall bàyyiwul woon lépp lu nga xamante ni tey ji manifestation la woon wala lépp lu nga xamante ni tey ay effet la woon lañ continuer di torturer di jàpp di tëj ba mars 2021 ba léegi di wàññi suñu doole ba tey ñu jàpp 1800 et quelques rey ñoo xam ne kenn xamu leen waaye nag yàlla bu indee beneen xalaat ci bopp ndaw ñi muy la sonkorisation mu doon lu pacifique doon lu xam ne day jàll kenn mënu si dara amul dara noo ko mën a baaree mooy wane ni même seen rapport bi ñu ngi décret lañ génne xawma lan lañ génne nii dafay affirmer ni rek effet yi sonkorisation bi di def mais waxul dara quoi maanaam ñii dama yaakaar ne ay dama gémmiñ a leen jàpp parce que déjà nee na day bañ ñu politiser nawetaan bi te moom moo wax ci mujjantali waxam naan nawetaan yi ay acteurs politiques lañ koy tuddee mooy les élus te ñoom ñoo siy def seen i moyens yéen a ngi dégg ñoom ñoo siy def seen i moyens ñu ñëw ñu fay tudd turu keneen kon kay nañu wax ni moom jaru woon muy wax ni paix lañ bëgg wala violence la ñuy bañ ci nawetaan bi sax ñaari équipe yëpp bu ñuy woy Sonko violence du am xoolal nawetaan ba mu commencé ba tey gisoo ci benn violence te nawetaan da daan am ay mort d'homme kon violence moom way turu Sonko indiwul violence ci nawetaan daa baaxoo violence kon su fekkee dañ ne dañuy wax dañu war a dem jusqu'au bout nit ki da ngay honnête su fekkee da ngay xeex benn nit di ko xeex amoo fulla da nga war a nangu di kii dañ koy xeex ba biir bàmmeelam dañ koy xeex kenn du fi tudd turam mais naan non dañuy bañ politisation des stades ndax nga ñëw stade ñuy kii di lim leaderam kii di yuuxu kan moo fi yuuxu beneen leader Sonko la ñaari équipe yëpp di yuuxu fii amul beneen leader bu fi am màqaama
ay nit di dem stade di yuuxu sa tur amoo fi maqaama. Sonko la yàlla may maqaama boobu tëj nañ fi Khalifa Sall tëj nañ fi Karim Wade tëj nañ fi ku nekk kenn musul am lii Sonko am te kanam la jëm ngelawalu gëléem la. kon n'essayez pas d'insulter l'intelligence des Sénégalais, il faut assumer vos actes. Quand vous prenez un acte, il faut l'assumer jusqu'au bout. Moi que ñun Sonko la nay bañ ku ko tudd dañ ko bëgg effacer dañ ko bëgg ray dañ ko bëgg kenn dootu ko tudd ndax mom gënaluñu bëgguñu ko dañ ko bëgg xagn ay akam comme niñ ko défé tëj ko ci kasso bi injustement bëgg ko téré bokay élection non lañ bañé kenn di tudd turam manam yeen askan wi seen bëgg-bëgg ñun dañ leen koy téré jusqu'au bout du ngeen manifester waye du ngeen wane tamit ki ngeen bëgg yeen ay jaam ngeen il faut ngeen assumer seen acte yi parce que lolu la parce que mëno né dañuy bañ violence am ndax leader yi ñu koy tudd te yow yaa ngi waxal sa bopp ni nawetaan yi ay leader ngeen koy tuddee te ñoom bëgguñu ñuy ñëw di fa dégg beneen tur kon kay yéen bu ngeen bu doon yuuxu turu Macky Sall du ngeen ko tere su doon yuuxu turu monsieur le maire yi ngeen tuddee seen drapeau seen coupe du maire yi seen ASC yi mais suñ doon yuuxu turu ñi leen jox godaas ak ay godaas ak seen président ASC yi du ngeen ko tere. mais Sonko lañuy tere parce que Sonko président Macky Sall bi seen yalla mom bëggul kuy tuddu turam ñi leen di def jox teranga ci nawetani te alalu askan wi lañ leen di jox ñoñu ngeen bëggul bu ñu ñëwé ñu vexé leen ndax ñoñu tuddu turu Sonko dal manam ciuraayu dëmm la ci ñoom il faut que mu leer kon turu Sonko ciuraayu dëmm la te inshallah rabbi da fay jib fépp nak ma leen wax jeunes yi gënaat leen am fulla gëna takku parce que c'est votre liberté parce que tay kenn mënu len téré ngeen way ki ngeen bëgg ngeen way li ngeen bëgg wayu ñak fayda ngeen daan way ci nawetaan waye Sonko nam na la bi kenn dara gënu ko am effet yalla da len ci bindal tiabo parce que da ngeen di xéxal gor suñu bëgg togn gor suñu bëgg toroxal buñ bëggal njaay doole ngeen taxaw diko xéxal à votre manière te def effet gi muy def motax ñu di len ko téré kon da ngeen ko wara continuer parce que nit ki sokoy rendi sax war nga ko bayyi mu wéxu ngir yalla ak yonent bi laissez-nous en paix ñun dañu am ay gis-gis am ay opinion comment ay otcave mëna génné xoma ay keuyit naan ay dañuy téré ñu tudd turu Sonko ci nawetaan assumé wuñ ko naan non dañuy bañ politisation te yeen né nawetaan politique la yeen né ay yeen a koy tuddé politique ay leader ngeen koy tuddé leader yoy ay politiciens lañ ñun ci nawetaan lañ nek xam nañu nawetaan tout est politisé légui tay ngeen bëgg génn ngeen né da ngeen di génn ngeen né nawetaan ngeen di bañ ñu politiser ko non mais wax leen ni turu Sonko mo leen di déranger turu Sonko da leen di xagn enveloppe yu duuni turu Sonko yi boy di tuddu da leen di xagn comme nawetaan mom dóor la ASC yépp ay dóorkat lañ président ay ngi waa zone yi ay dóorkat lañ alalu ASC yi lañuy lekk moo tax ASC nawetaan du mës a développé léegi nee leen enveloppe yi ngeen di racket ci politiciens yi turu Sonko da leen koy xagn waaye nag ren moom avec ou sans soit que dañuy gëm jox leen mais turu Sonko day gën di wéy ci biir nawetaan yi ndax booy ñàkkanu ful la kon loolu laa ne woon tey dama leen koy wax ngeen gën leen ci ñaax que ni gën leen continuer la sonkorisation parce que ku la rendi sax war na laa bàyyi nga wéqu on est des gens libres on est dans un pays libre et am nañ droit manifester wala ñu way ki ñu bëgg a way ak fu ñu ko mën a wayee te la sonkorisation li tax muy def effet kenn mënu ci lacrymogène kenn mënu ci jàpp kenn su fekkee dañ koy tere nañ arrêté nawetaan bi bu leen tollee noonu bu leen tollee noonu nañ arrêté nawetaan bi parce que bu ngeen doon woy turu Macky Sall kenn du leen ne bu leen ko way bu leen doon woy turu Marème Faye Sall kenn du leen ne bu leen ko way léegi Sonko di citoyen sénégalais dëkk ci réew mi ñu teg ko injustice ñëpp teg ci seen bët ñu leen di tere ngeen di ko way loolu ak ñàkk fayda sax ak njaam sax lay bëgg a doon yéen a ñàkk worma yéen a ñàkk fayda yéen a ñàkk vergogne yéen a soxor iñaan bi nekk ci sénégalais laa xamul lan la mais di ngeen dee ndax di ngeen dégg turu Sonko di ngeen dee ndax turu Sonko dina jib ca kaw ndax loolu yàlla moo ko def c'est la volonté divine du man du yéen du keneen te kanam la jëm kon gars yi ful la mooy jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko dama ne woon il faut que ma ñëw gën leen a ñaax ci la sonkorisation ci ak képp ku ko doon xeeb bépp manifestation bu am nag laa la wax gis nga bu ñu continuer lii campagne sax laa la campagne laa la du am ak Sonko bokk ak mu ñàkk bokk Sonko day bokk mais même bu ñu ne woon Sonko du bokk sonkorisation bii nii campagne du am meeting de proximité du am beneen manifestation du am dina sax interdit manifestation mu am fii Sénégal te mooy la manière la plus efficace et pacifique muy la sonkorisation
kon xeex bu am solo la. Sonko bu amul jàmm kenn du am jàmm, Sonko bu amul lu ko neex kenn du am lu ko neex te ku ne xam na ni ñii amuñu jàmm ndax bu ñu demee ba mënatuñoo def ay manifestation ndax la sonkorisation. kon ku taxaw naan réew mi jàpp nañ Sonko mais mu ngi ci jàmm doo boroom xel. kon ñun xam nañu ni la sonkorisation effet bi muy def. kon gars yi nañ ci nekk, nit boo xamee li nga bëgg xam li la koy may dañ ciy nekk, yàlla noppi na. kon ñun xam nañ li ñu bëgg, ñam nañ ko, mu ngi saf. ndax bu saful woon tey du ñu def communiqué waa zone yi ñu nguur gi ne leen wax leen te interdit leen ko te mënuñu ko interdit parce que supporters yi dañoo am autonomisation te liberté la. encore une fois amul benn texte wu nawetaan buy tere ci biir nawetaan nga ciy woy ku la neex. dañ ciy woy ay Cheikh Ahmadou Bamba, dañ ciy woy am nay murit, am nay tijaan, am nay lépp te pourtant dañuy nekk ci benn ASC ñii di woy Cheikh Ahmadou Bamba, ñii di woy keneen ak keneen, ñii di woy leneen, ñii di woy leneen. kon pourquoi tey mu bëgg a doon problème? parce que turu Sonko moom moo leen nar a xañ enveloppe yi, moo leen nar a xañ politiciens yi def seen manifestation ci jàmm. kon nag loolu point la bu ñu war a téye ko bu mu dëgër ndax lépp lu ñuy may ndam fi mu toll nii duñ ko exclure. surtout nag méthode bi nga xam ne méthode bu spécifique la, méthode bu neex la, méthode bu nga xamante ni dafay coqataan xolu nit ku baax di bitaagaas xolu ku iñaan. kon nag gars yi nañ ci nekk, la sonkorisation nañ ci gën a nekk. Yes Weekend ngeen gën a abonné, gën a partagé ci yeneen xalaat ci yeneen vidéo. jaa ngeen jëf.